chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine. al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. sëñ bi ñu ngi nuyu Baye Xaadim di nuyu mbokki daara ji yëpp di nuyu mbokk moomu laaj ba am solo boobu ci wàllu tayle. xam naa ne laaj bi ni ma ko déggee mu mel ni ne tënku na waaye laaj bu yaatu la. waaw mu mel ni mu ngi laaj sartaay tayle di laajaale suñ tayle luy jur wala luy meññi mu jur fañ ko tayle wala mu meññee fañ ko tayle. li ma njort nag mooy ne ci laaj ji dafa mel ni kon bu laajee sartaay tayle dafa mel ni soxla na ponki tayle moo tax ñu bëgg a xool am yaatal tuuti rek ci tayle moom gannaaw bu ñu xamee ni alal la joo xam ne dañ koy dëgërloo ci bor ko ci bor benn bor boo xam ne ni danga koy leb ka koy leble bugg na am fu mu dëgër laa yóbba suñ ko mënta fay bor ba mu am fu mu matalee borom buuba. loolu nag lu sax la lu ñu yoonal la ci islaam donte aaya ba ca rot nag ci tukki la waaye borom xam-xam yi d'accord nañu ci tukki ak lu tukki yëpp mënees na ko cee def ndax alquran dafa ne wa in kuntum ala safarin walam tajidu katiban fa rihaanu maqbuda. foofu borom xam-xam yi d'accord ne kon dagan na ci tukki ak ci teew wax nañ ne xadis bu wér boo xam ne anas mu ne laqad rahana nabi sallallahu alayhi wa sallam diraahu bi sha'ir yonent bi tayle woon na benn yëfam ci dundugum jëloon bor. dañu xadis boo xam ne Aïcha radiyallahu anha mu ne sallallahu alayhi wa sallam ishtara min yahudiyan taaman ila ajali ma'lum wartahana minhu dir'an min hadid. saxaat na ne sang bi sallallahu alayhi wa sallam leboon na bor tayle ca. ñoo amaat yeneen xadis yoo xam ne ñu ne tuufiya rasulullah sallallahu wa dir'uhu marhuna. kon moom lu sax la. léegi nag su ko defee mu mel ni bu nit ki laajee sartaay tayle dafa mel ni soxla na ponk ya na ponk yi mooy yi nga xam ne buñ dajee mu mën a wér waaye mën a saxu mën a samp waaye su fekkee dañoo fàddu ay mën na am ci tayle ga. su ko defee ponk tayle moom muy ñeent yoo xam ne dañ naan al aqid mooy ki nga xam ne mooy fas te ñaar ñi nga xam ne ñooy tayle ñoom nañ ci namm ki moom tayle bi te mooy borom bor bi ak ka nga xam ne moom la ñuy tayle ñu koy wax al murtahan te mooy jël tayle ga ngir bor ba nga xam ne joxe na ko alal ji mu joxe buñ ko mënta fay mu jël ko ca. boobu mooy ponkum njëkk bi nga am benn liñ tuddee lañ tayle ci boppam ak la tax ñu tayle mooy bor ba ak siixa ba mooy tëggin wa mooy wa kàddu gu koy amal. su ko defee ki nga xam ne mooy tayle la ñu sartaal ci moom mooy lañ sartaaloon ci kii fas njaay te mooy kamalul ahliya. ki nga xam ne moom moo koy def na nekk ku ràññee nekkul kuñ forcé nekkul kuñ yiir ngir ak dese di wala ak xale yaa. ndax su fekkoon ne tayle gi dafa bàyyeekoo ci ku ràññeewut ndawe ak dof wala mandi moo ko waral su boobaa tayle gu du wér dafay nekkoon kaamilul ahliya. loolu ci kii tayle ak ku ñu tayle yëpp. ba pare tayle dañ ci yokk beneen sarta boo xam ne sax mun naa am amut ci njaay mooy bum feebar bañ ragal feebaram ba. ndax su fekkee ki feebar amoon bor bu yàgg dem ba feebar ba ñu ragal ko mu jël alalam pour bu ko tayle ca bor ba su boobaa dañ koy tuumaal mën naa am day xatal ci ay way doon wala ay jege ñaalam. su ko defee am na ay tafasil. léegi buñ demee ci la nga xam ne moom la ñuy tayle dañuy sartaal mu nekk loo xam ne nekk luñ mun a
luñ mën a jël luñ mën a denc mën a jëriñu ca moom wala ñu mën a jëriñu ca njëgam ga waaw su ko defee foofu ci lañ duggee ci wàllu di tayle su ko defee jégalu rek wala ne su ko defee li ñuy tayle dañ ciy sartaal rek lañ doon sartaal ci li ñuy jaay mu laab nekkul luñ mën a jëriñoo ba pare nekkul loo xam ne yàq root na ci tere ko waaw ndax sobeek te sàngara ak medda yu ko ñuru yooyu moom dañuy tere ko tayle lu amul benn njëriñ tamit lu mel ñam bu yàqu malaw feebar ba jëm ci dee loolu kenn du ko jël di ko tayle léegi nag suñ xamee loolu kon danañ xam ne beneen li ñuy soxla mooy beneen ponk bi mooy la nga xam ne mooy bor ba ñuy tayle moom lañ ci sartaal rek mooy mu nekk ci loos loola nekk ca loos lañ joxe pour taylee ko mënees na ko caa fayee ko su fekkoon ne ngante na pour ñu joxe bor ba si loolu laay ñëwee rek ne ci ponkum ñeenteel bi mooy li ñu tuddee siixa te mooy kàddu lay tegtale tayle ga loolu day nekk baat bu leer wala mu nekk jëf joo xam ne dégg nañ ci déggu leer mbiram tayle léegi nag moo mel ni li ëpp solo ci laaj bi mooy bu fekkee dañoo tayle luy meññan ma wala ñu tayle luy jur fañ ko tayle waaw ndax foofu kon dafa mel ni ñaari mbir rek la buñ tayle juri kër wala ñu tayle garab guy meññi foofu moom ñaari mbir a ci am mooy loolu la ñuy bunt bi borom xam-xam bi tuddee xal la ndax su fekkee ne dañoo tayle lu mel ni juri kër foofu la ci gën a mat a leer mooy ne lam soxlawoo bu dee luy soxla dund la yefal loola ka nga xam ne moo ko tayle moo war a joxe dund ga su boobaa tamit ca loola moo tax la cay jógee ko moo ko moom moo xam lu ñu luwaas la wala mu am doom jur ndax mu nga des ca tayla ga ndax loolu xadis moo ci rot mu ngi junj dalil boo xam ne suñ demee ci alxakim ci mustadrak ndax mu ne xadis bu wér su mu ne sang bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne laa yuglaqu rahnu li saahibihi ganamuhu wa alayhi xurmu waaw tayla duñ ko tëj borom tayla ga moom la cay juddoo ci ay njëriñ ci misaal bu doon garab la mu am meññet ca fañ ko taylee wala muy ab bahima mu jur fañ ko taylee borom moom loola comme ni nga xamee ne nag la ca war bu fekkee ne léegi garab ga bañ koy taylee dafañ ko war a roose di ko roose di ko suuxat loola ki ko taylee moo war a taxaw lu mel noona wala moo war a fay la ca juddoo su boobaa meññeen ba ca jógee ko tamit moo koy moom su dee gàtt bi tamit noonu waaw ndax foofu dañoo am beneen xaay dañu ne alxaraaju bi damaan lañu wax alxaraaju bi damaan am alxurmu bil xurmi loolu mooy ki nga xam ne mooy sonn bu njëriñ amee moo war a jëriñu waaw ki nga xam ne mooy bu yàqoo mu moo yàqu leel kon kooku moo war a taxaw la ci aju ci topp su jëriñ amee tamit moo war a jëriñu loolu nuñ ko waxatee sax mooy ne ki nga xam ne moom lañ jox tayle ga moo am dara lu ci moom pour rek am lu pour dëggandiku rek nga xam ne borom ba su jàppanditoon pour ñu fay ko mu mën koo jëlee ca loolu nga xam ne moom lañ ko tayleel waaw loolu am na yeneen xadis nag yoo xam ne min lu xaw a dàqwante loolu benn xadis boo xam ne maliki yi ñoom dañ ko fii dañ ko tawee lu mel ni yonent bi sa arrahnu yurkabu bi nafaqatihi wa yushrabu labanu darri ida kaana marhunan fii mel ni junju ne kii nga xam ne moom lañ jox tayle gi su fekkee moo koy dundal mën na koo war loolu su fekkoon ne aada aju na ca su boobaa du problème nga xam ne jox nañ ko mel ne fas bi moom moo yore dund ko su boobaa mën na ko war di ko jëriñoo gu nga xam ne aada du ko bañ su boobaa tamit su fekkee ne gàtt bu ñuy ratt la moo yore dund ga boobaa mën na ko di ratt tamit di si jëriñu loolu nag borom xam-xam malike yi ñoom nañ dégg xadis bi ñu ne ki nga xam ne moo taylee moom raqaba ga moom loos wa su fekkee ne dañ ko doon war tamit dañ ko war a fay ca loola su
su sa am loo xam ne bees na si ci ay soow su boobaa tamit loola moo koy jël waaye nag ci ne moom moo war a taxawee lépp loo xam ne moo ci war ci ay dund ak yu ko ñuru kon ñu ne ki nga xam ne moom nañ tayle waru ci jëriñu ci dara moo xam bàyyi ma la wala du bàyyi ma su waroon daaba gi wala mu ratt ko wala mu jëfandikoo meññeen ma da ko war a fay waaw ndax kooku mooy ki ko moom ndax kooku moo ko war a dépassé ndax benn xadis moo ñëw sallallahu alayhi wa sallam ne laa yaxtalibanna ahadukum mashiyata rajulin bi ghayri idni ay yuhibbu ahadukum an tu'ta mashrabatuhu fa yuksaru baabu xisaanatihi fa yuntathala taamuhu fa innama taxzunu lahum duru mawashihim at'imatihim fala yaxtalibanna ahadukum mashiyata imri'in bi ghayri idnihi mooy xadis bu gudd boo xam ne daanaka sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ciy teree ratt sax gàttu jàmbur ci te amulu ci ndigalam. am benn xadis boo xam ne sayyidatuna Aïcha mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xadaa anal xaraaja bi damaan ki nga xam ne moo war a garante moo war a dund gi moo war a yëpp da ciy génne moo ko moom kon mbokk mi su fekkee ne dégg nañ laaj bi dëgg mooy ci mujj gi nga xam ne moo ci gën am solo mooy ne gàtt biñ tayle su juree borom gàtt ba mooy ki ko moom ka ko joxe tayle garab gi su meññeen ma borom gàtt ba tey borom garab ga mooy ki ko moom su ko defee nag am na beneen lu ko niru loo xam ne mun naa xawal tuuti mooy dafa am loo xam dafay dugg ci tayle gi mi na nama mooy bu dooleeku dafa façon dooleeku goo xam ne borom xam dañ ñaan su amee dafay dugg ànd ak tayle ga am loo xam ne du dugg ànd ak tayle ga waaw ndax dañ naan annama mutawallidu min anir rahni loo xam ne moom dafa juddoo ci tayle gi ci boppam loolu ci boppam am na loo xam ne dafay dugg ci biir tayle ànd ak tayle ga am loo xam ne du ca dugg ndax li nga xam ne mënuñ koo tàqale ak tayle ga lu mel ni tuuti woon na léegi duuf na wala ndaw la woon mag na garab gu ndaw la woon léegi màgg na yooyu moom kenn du ko tàqal dañ naan loolu ci biir tayle ga bokk waaye loo xam ne mën naa tàqali ko ak moom waaye nag ba dafa nekk ci jëmmi tayle ga melokaanam bindam la su boobaa day dugg ànd ak tayle ga xam naa foofu tamit benn mbir la moo xam ne am na sew-sew mooy ci misaal gàtt biñ tayle doom ji ci juddoo day àndaale ca tayle ga waaye day tegtalwul ne kii moo ko moom waaye borom tayle ga moo ko moom waaye day duggaale ca tayle ga kadalika li ñuy tuddee garab gi su fekkee meññ na ca biir dana duggaale ca tayle ga waaye teewul borom moo ko moom waaw suba mënuñ ko tàqaleeg moom léegi fii li tax ñuy wax loolu rek yooyu nga xam ne mënuñ ko tàqaleeg moom wala mu nekk ci melokaan ak bindam suy des ànd tayle ga tam dafay des min dañ koo tëj waaye ca dëgg-dëgg su demee ba nga xam ne borom fay nañ ko borom mooy moomaat lépp foofu ñu ci joxe su fekkee ne lii nga xam ne moo nekk ci jëmmi tayle ga waaye dafay tàqaliko mën na tàqaliko tayle ga su boobaa loolu moom man du duggante sax ca tayle ga lu mel ni ngëndal moo xam ne ba ñuy joxe tayle ga nekk coo woon mu jékki-jékki sax ca borom mën naa ñëw dog ko waaw meññeetu garab gi ci boppam jamono bi ñu ko taylee borom am na sañ-sañ gannaaw gi mu ñëw meññi borom comme moom bor ba mën nañoo dog ko waaw bu fekkee kër gi lañ taylee waaye luwaas ba su boobaa ki nga xam ne moom tayle ga tamit ci boppam nga xam ne moom bor ba mën naa ñëw di jël luwaas ba du bor ba continuer mooy day tayle ga continuer boo defee yooyu ay mbir la yoo xam ne xam naa ne daal li ma doon gën a kii mooy ne buntu tayle lépp mën naa am kii laaj nii gënoon ko yaatal topp ko leeral ko ragal naa mooy gën a matal laaj bi waaye daal yaakaar naa ne loolu tamit la mu bëgg a xam wala la mu bëgg a dégg mën na ko cee dégg incha allah lu jub rek ñu xam ci mbaaxu yàlla ñu jéggalu bu baax sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam seen mbokk taalibe Bachirou Ba